far suñu xol yi gis nga Sénégal li ñu tardeel mooy xol yi moo doxul feebaru xol yi moom la ñu war a defaraat saabu bi nga xam ne moo koy fóot ba mu xol nag ba mu set wicc moo di il faut ñu nafaraat baatu laa ilaha illa allah sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu daana wax ne laa ilaha illa allah su tiimee laa ilaha illa allah ne ko deq rendi ëllëg ñu tasee ci kanamu laa ilaha illa allah lan la ñuy lay laa ilaha illa allah te mbokk yi waa laa ilaha illa allah rek ñooy reyante nit da nga ko rey te jamoo ko pàkk nit da nga ko rey te jëluloo fital itam tiire ko ko kaddu gu ñaaw gooy yëkkate teg ko ci deru nit te li ngay wax ci moom da nga ko jort wala nga xam benn yokk ba muy fukk xamuloo dara nga fen sos teg ko ci deru gor bu set wicc yàq nga dundam fu mu dem ñu di ko ko xoole kooko rey nga ko moo tax sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu daana wax de balaa kenn mën a waat ne reyul nit bàyyi leen ba ñu teer yi ëllëg ci kanamu yàlla mbokk yi penc mi taq na de waaw penc mi taq na tilim na tâche na xol yi wow na il faut que ñu fóot ko ba mu set la koy fóot nag mooy nammat baatu laa ilaha illallah ñu jàngale ko ci école yi jàngale ko ci kër yi jàngale ko ci zawaaya yi xam lan lay wundu nan la ko sang bi dunde woon mag ñu baax ñi ñu am ci biir Sénégal ñu donn sallallahu alayhi wa sallam commencé ko ca imam Abdul Qadir Kan Cerno Souleymane Baal wàcc ba ci mam Cheikh Alhaaji Omar al Fouti ñëw ba ci mam Cheikhul Khadim mam Alhaaji Abdullahi Niass ñëw ba ci mam Cheikh Alhaaji Malik góoru yàlla yu tedd yooyu li ñu daj ci diine ba taxawal kalimatu laa ilaha illa allah mbokk yi ndono loolu warul mujj ci suñu loxo ñu di ko yàq ëpp naa def nañu defar xol yi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaram woo gis aw suuxa ngi ci bu baaxee yaram wi yëpp baax bu yàqoo yaram wi yëpp yàq ñu ne ko mooy la mu ne mooy xol mbokk yi am na ci xol yoo xam ne yàqu na waaw am na xol yoo xam ne tilim na ngir rëy soxar iñaan bëgg daraja defe ne yaa gën ñëpp koo gis xeeb ko reetaan nit doyadal nit toroxal nit tey wax laa ilaha illa allah ci sa làmmiñ la yem duggul ci sa xol fa kalimatu laa ilaha illa allah ida tarassaxat wa tawattadat fi qalbi alabd asbaxa dalika alabd mutasaayiran maa maani laa ilaha illa allah dootu ca mën a génn laa ilaha illa allah moo lay rëgët dootoo réew dootoo yaradiku doo jëw doo rambaaj doo lekk loo moomul doo ñaaw njort doo piis doo lamsal doo jëw doo yàq nit bari na ko dëkk ci jàkka ji di julli di jàng alquran aji màkka aw yoon te bis bu nekk nga téye sa làmmiñ tiim deru nit ñi jël sa paaka dagg lekk ba sa gémmiñ fees dell ak deret li nga jaamoon yàlla lépp bàbb na situna Aïcha toog naag sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki tudd kenn ci ay wujjam muy sayyidatuna Safiya soxna yonent bi la woon waaye taay ba guddul woon soxna Aïcha di ko reetaan ne ko sa soxna su ndaama si loo koy doyee boo ko waxoon Abdou Mbaye fekk mu am ñaari soxna wala ñett fu mu aaye rek foofaa neex waaw fu mu aaye daf naan foofaa neex waaye sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmmal maandute kooku sañul jéng bi mu ko waxee mu ne ko yaa Aïchatu laqad qulti kalimatan law muzijat bi maa il bahri la mazajatu sa kaddu gii nga wax jëme ko ci sa nawle te nekku fi ne Safiya dafa ndaama sa gémmiñ gaa ngi fees dell ak deret boo ko sotti woon ci océan bi dala ko xonqal cur ndax baat bi nga wax mbokk yi di commencé ci sama bopp ak képp ko ma ko sañ a wax kan moo ci mën a xëy suba ba ngoon te tuddloo sa nawle wax loo xam ne bu teewoon doo ko ko wax kon mbokk yi pour bañ a guddal ñu ngi koy yemale foofu ñu ngi ñaan mbokk yi ñu defaraat xol yi fa tabarakallahu ñu soppante nañu bëggante tariqa yi mbokk yi bu mu ñu tàqale mag ñi ba ñuy liggéey wa ma sha'nu ahlillahi xubbu riasatin fa an xubbi gayrillahi himmatuhum taalu nitu yàlla yi mësuñoo bëgg lu dul yàlla seen maam Cheikh Alhaaji Malik nee na ba ma wóoree ne taxaw ci beneen bunt bu dul buntu yàlla di ko fëgg man Malik dafa may tardeel laa fi bàyyi buntu yépp taxaw ci buntu yàlla wa qar'iya fëgg gu may fëgg man Malik baabal gayri ay baaban gayra baabillaahi
beneen buntu budul buntu yàlla yaa rab yow sama sang yaa rab yow sama kilif yaa rab yow sama borom yaa rab yow ki may defal sama tarbiya sama ruux ba mu set wicc fóotal ma sama xol ba dootuma bañ nit yëg naa ne lam yu fit amul njariñ lidaaka saraf naa naxwa baabika wijhati moo tax ma bàyyi fi buntu yépp taxaw ci buntu yàlla xajuma ci genn ginnaaw gënul ginnaaw yàlla moo tax mu ne fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan abdu bul way de fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan dalilan xaqiran mustagiitan li shiddati maqaamul waqf bi baabillahi tabaraka wa taala maqaamul xuduuci wal istikaanati والتذلل والخضوع لله رب العالمين ci laa taxaw mag ñu baax ñëpp foofu la jaar seen maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma nga naan wala tuaadu bu leen noonu mukk man ka nga xam ne raaytum gis ngeen faahu gémmiñam yuxriju muy génne baatu laa ilaha illa allah mag ñu baax ñëpp loolu la ñu wax kon ndono li benn la loolu moo fi indi daje tey bu sell bi suñu kilifa yu sell yu baax yi amuñu jot waaye ñëw ngir bëggal njaboot fa tabarakallahu xam ne itam responsabilité la ku yàlla teg ci kanamu njaboot ñu lay wooye ab sëriñ wala ñu lay wooye xalif wala nga nekk imam wala nga nekk wayjur wala nga nekk sëriñ daara sàmm nga kullukum raain wa kullukum masulun an raiyati arrajulu raain an ahli baytihi wa masulun an raiyatihi walmaratu raiyatun fi bayti zawjiha wa masulun an raiyatiha walxaadimu kadalik ñun ñëpp ay sàmm la ñu mbokk yi loolu moo tax ñoom amuñu sañ-sañu toog il faut que ñu jóg pour wax ak jaamu yàlla yi ñi ngi wax mat nañu ay kilifa ñun ñoo war a xool suñu bopp ndax mat nañ leen njaboot wala déet mbokk yi nañ defaraat jikko yi nañ yaru baatu laa ilaha illallah wallahi ko ko wax tàqamti ko dara dootu la saf lu yàlla waaw da ngay bëgg da ngay kontaan da ngay libre dara dootu la jatang du dul yàlla da lay woon ne sa dund gi nekkul ci loxo x nekkul ci loxo y du ma sàmba du demba du njaga mi ngi ci loxol yàlla boo ñàkkee fayda nag ba leneen lu dul yàlla yilif la kotti yolli yaa ñàkk fayda mais laa ilaha illallah moom bu ñu ko yéwee na loon rek mbokk yi penc mi dafay jag ci wàllu transport kenn dootul brûler feu rouge abdu laa ilaha illallah ku koy wax te muy dëgg ci yow dootoo brûler feu rouge déedéet yii yu rouge yi dootoo ko brûler doo brûler stop doo dépassé itam foo war a dépassé doo jaar ci sens interdit doo xëccoo priorité laa ilaha illallah ku koy wax te muy dëgg doo bañ kenn doo soxare kenn doo iñaane kenn doo gedd kenn da ngay xam ne ñépp njabootu yàlla lañu doo sànni mbalit itam ci mbett waaw anarchie bi am ci Sénégal fu neex waaye mu lal jaay fu neex waaye mu def marché mbedd yaa ngi tilim waaw fa tabarakallahu laa ilaha illallah soo ko waxee te muy dëgg waxoon naa ko ca gàmmu mu tamasikin dootoo toog nit teg layu teg ci ay pettaaw nga naan ko xoolal ma luy xew ëllëg ku toog ci kanamu ku teg layu muy def pettaaw nga naan ko xoolal ma liy xew suba lan la waxoon naa ko danaa ko répété waat insha allahu tabaraka wa taala képp ku ko wax baatu laa ilaha illallah bi nga dugge woon ci diine bu doon yére ya naaw na yaramu neen nga def laa ilaha illallah abdu ku ko wax te muy dëgg boo lebee da ngay fay de laa ilaha illallah ku ko wax te muy dëgg boo abbee da ngay delloo doo lekk alalu jirim doo jël suufu jàmbar soo moomul doo nangu jabaru jàmbur doo takk jigéen ju jàpp idda moo xam idday pase la wala muy idday wafaat ndax laa ilaha illallah moo lay yar moo lay wommat moo lay rëgët moo lay tënk boo jógee nar a def lu bon mu téye la rey yu bon yii am ci biir Sénégal lëmbe réew mi fan yii ba ku tëdd doo nelaw papa di rey doom di rey papa nit di rey soxnaam soxna di rey jëkkëram mbedd mi kenn amut ku tëdd doo nelaw li ko waral moo di laa ilaha illallah dafa yem ci làmmiñ ji te dunduñu ko ci suñ biir xol ci lay tëjee insha allah laa ilaha illallah abdu bu doon dëgg ma wax ko muy dëgg ci man nga wax ko muy dëgg ci man keneen wax ko mën nañoo génn suñu kër
te duñu tëj suñu porte man ngaa dem doxi sa soxla ba ñëw sa xel dafay dal ndax ñi nga bàyyi ñëpp ñi ngi wax laa ilaha illallah te kuy wax laa ilaha illallah amatoo droit ruur këru jàmbur amatoo droit ruur alalu jàmbur amatoo droit laal deretu nit ah dañ ko toj waaw dañ ko sàcc ak feneen kon mbokk yi nañ na faraat laa ilaha illallah sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ñi ngi yebale foofu kaddu yi di ñaan yàlla yàlla nañ yàlla boole jéggal te yàlla nañ yàlla boole nangul hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh